kolle la jëm dina na kolle kumba neena amo dara da ngay sagu rek mami mom neena mo lay fayal sax luas bayima dem bayilama dem bayima bu fi tass adina ah yena tass adina yena tass adina ba nopi legi nak len nay muna am ñu juk dem ci kolle legi ñen balu ko ak wa ila ñu dem ci oustaz mu yay len bola dotol abadan dotol ko def juk len juk len tugal bay bay sumay re bay bay defal nank la buñu toraxal ndang tay do wax eh ñu salam min waro wax ko toraxal nga bëgg nopil ko toraxal nga bëgg bo fi nekké di wax légui ma dem kër kolé jugal yow yow nak mom xalé bu ndaw di and ak djéek bo xamné danaka magat na ay yaxam djéxna yow xalé bu ndaw nga né dang koy top sa yaay la jëm té dina ko ko wax nga xam fo top magat mi nga yandal ki nga xamné adina am paré na yow xalé bu ndaw nga né da ngay and ak mom jow kat yi bonni ah ni la yu ko ci mbegni ba yegg samba waxati nga deug ndax koor dañ ci téré jëw comme ni nga xamné non lañ téré won jëw ci leneen dul lolu bo démé sax ci borom xam xam yi nga xamné ñoy xam xamu tatawuf dañuy wax né jëw gannaaw alquran néna moy lek yap nit ku jëw nit yang koy lek kon ku wor di jew melna ni amato koor parce que kon yaangi wor ba pare di lek yap nit ni nga len jappé nak nga xamantene mënuñu ci ték baat bëgg andi len loolu itam ciir la moy soñi len bañ xamné jew baxul nako ñepp bayyi jew nak du ciagi ne waxal nit ki lu mu defut xam nga lék dañ ñaan jewuma ko ndax lim wax moko def bu boba nga ko jew nak buñ togué di waxtane nit ko xamantene ñi ngi wax lu mu def ta mom neeku fi te bu ko déggé mu naxari ko boba lañ ko jëw bu dé nak li ñi wax amut jëwul luñ ko dañ ko fofal dañ ko waxal leneen lo xamné ni defuko dal di koy andil lo xamantene ni mo ëpp bakkar sax faf jëw kon nañ moy tandiku koor di jëw nit dana wor tok di waxtaan ndeke mi ngi jëw te yeguko ndax penc mi jëw dafa bari ba da ngay jëw te do ko yek lélé nga jëw sa dom lélé nga jëw sa jëkkeer lélé nga jëw sa dekkando kon nañ moy tandiku jëw ndax dana wañi tiyabay koor te bo woré yendu ci dërub nit diko jëw jël nga sa koor gi jox ko ko waxuma sa koor gi baxut waye sa tiyabay koor gi dafa melni da nga dem ci kontam mom nga wërsé ko fa te lolu amuñ jariñ ndax xey ndekki wo agno nano lu sedd defo